xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañ koy commencé ca pôle judiciaire financière ay dignitaires yu régime bi fi nekkoon ñoom ñi daan nañu fay jaar fay li nga xam ne moom lañ leen doon toppee ci loo xam ne nag amul benn coow maanaam daal koy def ba pare en catimini boole ko ak noppi médiation pénale bi nga xam ne nag dafay am ci lu jëm ci nag ay moyens employés par le pôle judiciaire financière ngir nag daal nit ñi nga xam ne ay figure lañ ñu bokkoon ci pouvoir bi fi nekkoon sous Macky Sall ñu épinglé leen ci lu jëm ci wàllum détournement des deniers publics ñu daal di mën a fay li nga xam ne nag daal loolu yi lañ leen di toppee ñun nag daal am na ay dignitaires yu régime bi fi nekkoon yoo xam ne daal nañuy jaar ca kees ba en douche daal di fay loolu yi Arouna Ndoffène Diouf moom moo ko daal di xamle ci ab entretien bu mu amal leen di ca source moom ancien ministre conseiller bu président Macky Sall bi daan nay signal nag daal ni loolu nag daal daan nay am ci loo xam nag daal en dehors des radars des projecteurs mais PGF ci boppam nag daal jamono ji kon daan nay nekk nag daal di dajale xaalis boo xam ni ñenn ci ñun doon giiñ ak càcc ñoom ñoo ko daal di fay mun nag daal pour action yi rek daal moom Diouf daan nay dëkk tàccu bu baax a baax li nga xam ne moo di yoon contrairement à Ousmane Sonko j'applaudis les juges exsulte l'ancien ministre conseiller ñun nag daal moom du def ne Ousmane Sonko mi ngi tàccu bu baax a baax ñiy liggéey ci wàllum yoon ci taxawaay bu am solo boobu nga xam ne am na ko waaye nag daal ba tey mi ngi souligné nag daal ba tey ji droit a été dit dans toutes les décisions qui ont été rendues à ces juges. Donc, résume-t-il, les encourager à continuer dans cet élan de patriotisme et de ne dire que le droit, rien que le droit. Neen nag daal kon ci mbir ñu fi àtteegun yëpp yoon rek la ñu jëfandikoo gun mu ni loolu nag daal nañ continuer kon di ko def bu baax a baax dañuy ñëw ci beneen mbir ñu génn ci politique bi mbirum Aziz Dabala ak njabootam ñu ngi sàkku ñu delloo leen li nga xam ni moom moo ko moom ginnaaw bi nga xamee ne enquête bi mi ngi wéy ba tey ci mbirum Aziz Dabala ay audition yu bees di am ca Pikine nag fa nga xam ni fa la dëkkoon jàpp appartement bu nekkoon ci Technopole ak njabootam daan nañu wax bagage am yi nga xam ne nag dafa nekk sous scellé ñu daal di koy nag lever bu ko defee ak njabootam daal ci mën a jot nee na loolu nag daal du pour jël alalam waaye nag daal ngir daal di mën a amal li nga xam ni moo di seen dëj la daal di koy jàll ci jàmm ak salaam loolu yi mooy seen xalaat ñoom ñi nga xam ni ñoo di njabootu Aziz Dabala te loolu yi nag ci kàddu ki nga xam ni moo di Mamadou Ba ñu koy wax Moodu muy frère maanaam di mag ci ki nga xam ni moo di Aziz Dabala ndax nee na loolu yi buñ ko defee nag dina mën a amal seen dëcc ci ni mu waree daal di mën a tourner la page kon jàll ci leneen waaye lu jëm ci nag mbirum woo gi nga xam ne woowaat nañ ko Nabou Leye ak convocation Tarba Mbaye loolu yi nag àddu ci benn yoon ci ak fàttali Tarba Mbaye mu wuy ji woon ñu bari ni dañ koo déglu bàyyi ko loolu dara amu ci maanaam dañoo renvoyé mbir ma kon moom Alaaji Tarba Mbaye day wuy jiwaat Nabou Leye moom dina wuy ji moom tamit daan nañ koy woo waaye Tarba dañoo renvoyé audition bi ngir nag daal am ay yëf yu ni xaar ci kaneen mbirum Kocc Barma am na kan kuñ ci teg loxo division spéciale bu cybersécurité DSC daan nay teg loxo beneen correspondant bu Alaaji Babacar Dioum ñu koy wax Kocc Barma moom mii mu àndoon ak ku ñuy wax Lëg Daawur moom mii nag ñu daal di teg loxo di mise en cause bi daanañu ko soupçonné ni da doon jël ay vidéo intime di ko yónnee cerveau bii di ko jaarale ci ay plateforme yoo xam nag daal ay adresse électronique la loolu yi mu jàpp ni kon ay mbir la yu illicite yoo xam nag daal loolu kon moo tax doyen des juges d'instruction daal koy inculpé placé ko sous le régime de contrôle judiciaire ci lu jiitu loolee am na keneen ku ñu njëkkoon a jàpp ci même mbir yi waaye moom tamit dañ ko placé sous le régime de contrôle judiciaire kon mi ngi noonu ñu nekk nag daal jamono ji di topp kon képp koo xam ne laale woon nga ci mbirum Kocc Barma ak Alaaji Lëg Daawur borom Ndakaaru ñu daal lay teg loxo ngir nag daal di mën a xam yow mii lan nga laale ci boobu mbir kon képp ku ci laale woon defal très attention ak tout moment mën nañ laa teg loxo. ca Thiès juróomi góor jigéen maanaam ay homosexuel lañ fa teg loxo ci ab appartement kenn ci ñoom nag daal biñ ko testé dañoo fekk ni moom zéro positif la maanaam boo moytuwul daa am doomu jàngoor ba le 21 décembre ca brigade de recherche bu commissariat du premier arrondissement de Thiès daan nañu teg loxo juróomi nit yoo xam ne ci ab appartement la leen fekk ca quartier Escale ba ca Thiès ginnaaw ab dénonciation maanaam kon dañ leen a boole ci mbirum borom ñaari tur yu fa doon def mise en cause yi nag daal ñoom ñi ngi jugee ci milieu bi nga xam ne moo di milieu mot ñenn ñi di ay tailleur waaye ki nga xam ni moo di Acam di ab styliste Nsek di photographe des arts tamit di tailleur PM Faye ci la bokk waaye ñoom ñi ñëpp nag daal biñ leen fa fekkee dañ leen daal di teg loxo bi police ñëwee nag daal di nangu ay matériels yu fa nekkoon bokk na ci ay produits yoo xam ne dañ koy jëfandikoo ngir sëy lu ci mel ni lubrifiant ak ay comprimé ci loolu nag daal ci perquisition bi nga xam ne def nañ ko nag daal daañ na leen di introsé ñoom ñi ñëpp ñu xam ne ni
Gueye moo leen fa indi woon ci ab événement bu ñu doon waaj a amal ci benn restaurant bu nekk ca boobee la bërëb waaye nag enquête bi nag daal nay révélé ni ab volet sanitaire bu ci am bu préoccupant kenn ci ñoom di Densar daan nañ koy déclaré être zéro positif ci Libération nag daal di xam ne ni moom nii musta jox information mbokkam yooyu ci feebar bi ko daal. ab délégation bu Cheikh Niang dirigé kon dañuy ñëwaat ci mbirum politique ministre de l'intégration africaine et des affaires étrangères ne des Sénégalais de l'extérieur daan nañ composé nag général Birame Diop ministre des forces armées ak Moussa Ndoye ambassadeur du Sénégal en Guinée-Bissau ñu daal di daje nag dimanche le 21 décembre 2025 ca Bissau dajeeg autorité yu yees yi ñi nga xam ne ñoo yor réew ma jamono ji kon ñuy wax ay putschistes communiqué bi nga xam ne nag ministre des affaires étrangères daan na koy def ci document bi nga xam ni ab visite la woon ñu daal di amal objectif muy ab objectif strictement humanitaire waaye nag daal pour convaincre autorité militaire yi nag daal jafe nekk jamono ji ñu daal di libérer prisonniers politiques yi bokk na ci Domingo Simões Pereira moom mi nga xam ne moo jiite parti bi nga xam ne moo di parti africain pour l'indépendance de la Guinée-Bissau et du Cap-Vert PAIGC ak ancien président de l'Assemblée nationale populaire à permettre à Fernando Dias da Costa, candidat à l'élection présidentielle 2025, ainsi qu'à son compagnon réfugié à l'ambassade de la République de Nigeria à Bissau de quitter en toute sécurité ses lieux de protection. ba tey ci loolee ñi yoo xam ne ni communiqué bi nag daal daan na xam la délégation daan na rencontrer les dirigeants militaires yooyu nag daal ngir daal leen transmettre au nom du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye président de la République du Sénégal am message oral ci faveur respect bi nga xam ne am nañ ko ci droit humain yi waaye tamit surnommé ba tey ñoom ñi nag daal ñuy xam leen nag daal dem nañ ci lii yi nga xam ne nag mooy détention de Pereira ainsi que l'ambassade de la République fédérale du Nigeria où da Costa s'est réfugié ba tey nag daal bu ñu sukkandikoo ci document boobee délégation Sénégal nag daal daan nañu attirer attention des nouvelles autorités bissau-guinéennes ci importance bi nga xam ne am nañ ko nag ngir ñu favoriser am normalisation politique ordonnée de faciliter la liberté des mouvements des personnes détenues et réfugiées tout en assurant la garantie de leur sécurité par l'ECOMIG waaye nag daal ba tey ci loolu transition bi en Guinée-Bissau communiqué bi nag daal ba tey ñu ngi fàttali Sénégal moom mii nag daal daan nay aligné wu sur les décisions du dernier sommet ordinaire de la CEDEAO ba ñu amaloon ci Abuja ci perspective boobee nag daal Sénégal moom mii daan nay disposé daal di assumer nag pleinement son rôle au sein du conseil de médiation et de sécurité CMS de la CEDEAO ngir nag daal contribuer efficacement de mise en œuvre des décisions des sommets en vue de retour de l'ordre constitutionnel en Guinée-Bissau avocat yu premier ministre Ousmane Sonko daan nañu jël parole alterné 22 décembre 2025 pour dénoncer li ñu jàpp nag daal ab manipulation judiciaire majeure la ci mbirum Prodac bi nga xam ni moom moo yóbbu woon condamnation Ousmane Sonko ngir diffamation ci loolu nag daal ñu ngi xam ne ni seen client dafa reposé wu seen mbir moomee muy condamnation boobee ñu def seen client dafa reposé wu ci loo xam ni du dëgg waaye nag daal muy xam ne décision boobee fondéwul dara ci loo xam ni dëgg la mu ne Ousmane Sonko mi nag daal ñu xam ne dafa diffamé Mame Mbaye Niang nee na loolu yi ab cadre administratif et judiciaire la maître Macodou Ndour moom moo xam ne lu nu mel avocat bi nag daal daan nay xam ne ab demande de révision des projets ñi ngi nekk di ko def ab commission spéciale composée de hauts magistrats a été saisie et émis un avis favorable. Le garde des Sceaux a transmis le dossier au procureur général qui doit à son tour saisir le premier président de la Cour suprême ngir nag daal ñu dajale la Cour pour statuer sur la recevabilité de la révision a expliqué Moussa Ndour kon daal bu ñu moytuwul di leen tijjiwaat boobu le projet jërë ngeen jëf